mais instant bi may seetaanee nii xëyoo gontoo fenn suba ba ngoon yaa ngi yor sa téléphone nekk si TikTok bi seetaan commencé lenn ci lii ma la xoolal lan mooy sa compétence ci wàllum xam-xam wala ci wàllum mën-mën moo xam loo formé wala moo xam loo am don la nga xool noo koy exploité comprendre même bu nekk da ngaa xor mën a comédie rek ubbil sa page commencé comédie parce que loolu mooy sa don formé wuñ la ci lenn si àdduna bi mais am nga dongu comédie doowu théâtre wala lépp wala dara ubbil page nga commencé ko balaa nga xëy def 6 mois ba 1 an di nga gis ay résultats yoo xam ne dina la bett voilà c'est pas compliqué léegi nag exemple yi ma joxee su ma ko toppee vidéo bi mën na nekk ay 10 heures de temps du jeex te lu ñu jël rek mën nañ ci jël exemple comprendre nga du jeex léegi nag lu mu si munti doon nga commencé ko def commencé def ay vidéo di ko def gratuitement xaaroo si dara di ko partager ak nit ñi di ko jëriñoo bul fayeeku commencement lu tax man la bul fayeeku mooy en retour nit ñi dinañ ñëw ci yow man di la ko defarloo lépp loo xamante ni da nga koy def ci réseau yi di ko partager gratis di jàngal nit ñi même bu dee comme ni ma exemple ma jox sànq ma réparé télé la nga jàngal leen ko parce que am yoo xam ni boo ko jàngalee nit ñi dañ ko mën defal seen bopp am yoo xam ni boo koy jàngal nit ñi tam ñi ko soxla il faut toujours dañuy ñëw ci yow loolu la affaire tëddee voilà bu dee exemple moo tax ma joxe ay exemple yu bokkul exemple par exemple tey bu dee exemple réparé télé bi nit télé mën na paan mu ñëw ci yow waane 90% ñi lay suivre bu seen télé paane du ñu jéem a defaral seen bopp ci yow la ñuy ñëw donte yow wane nga façon télé yëpp def nga ci vidéo wane nga lan mooy seen paan lan la ñuy bañ lan lañ bëgg pièce yëpp nga wax pièce lan la fan nga ko mën a amee boo ko soxlaa pièce boo paan fan nga koy jëndee nga wax ko ci Dakar yëpp xam ko comprendre nga wane tam ni ngay changer pièces yi ni nga koy suudee yëpp nga wane ko terewul 90% ñi lay suivre su seen télé paane du ñu dem jéem a réparer seen bopp télé bi jënd pièce def ko yow la ñuy contacter parce que duñ ci wóolu seen bopp yow lañ ciy wóolu foofu la secret bi nekk ñu bari bu ñuy jàngalee dañuy bëgg a jàngale te yu bari duñ ko bëgg a joxe comprendre nga waane loolu bu ko ragal jàngaleel rek nit ñi ingratitude am na ci nit ñi mais ci minorité la am comprendre nga majorité doomu aadama yi am nañ li naan gratitude mooy maanaam delloo mbattu te ca ndaala am nañ maanaam li nga xamante ni mooy maanaam boo leen defalee teraanga dinañ la ko dellu léegi nag moo tax loolu bu ko tiit xëy na nag maanaam bërigo buy yëngatu benn bërigo buy wàcc ci montagne moom la ñuy gën a dégg que bërigo bu xottu bërigo bu deful dara di bërëngu moom la ñuy gën a dégg que fukki bërigo yu duy dëwlin ba fees di bërëngu duñ def bruit loolu la mais ñi baax ñoo ëpp ci àdduna bi loolu la àdduna bi tëddee voilà mais malheureusement ñi xaw a tëradi ñëpp bruit loolu moo tax day mel ni ñoo gën a bëri nga comprendre ko bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne business yoo mën a def la su fekkee am na loo xam ni am nga ci xam-xam formé wu nga ci ba nekk ci expert wala mu nekk loo xam ne am nga ci don comprendre nga avocat nga gis ni yow maanaam jàng nga ba génn def nga droit yaa ngi dem ci benn cabinet doon fa def stage et cetera après nga dem peut-être nga beru dem ordre inscrire ubbi sa cabinet mais kenn xamugula wala kenn du lu jox ay dossier da ngay obligé dem ci yeneen cabinet yu mag yi ngay sous-traité